noobu nga moo xool laaj waa bébé na ko mu yaa ci jàmm. naa xam lu ñuy liggéey. waaw taxawul loolu tax ma woo la dama doon la ba xam pare nga kay maa ngi nii di ñëw de maa ngi nii di génn. waaw mon cœur ci loo nekk mbaa yaa ngi ci jàmm na mën naa la. xam nga nan laa la tuddee moo sokolaa moo bëër wallaay maa ngi nii di ñëw yow xaar ma rek. attaaya naa bi ma waxoon lépp defe naa ko comme ni nga ko bëggee. yow rek laay xaar ñëwal. maa ngi ñëw léegi bébé. ok d'accord maa ngi lay xaar. bébé moo na mu acca ay cey dafa yàkkamti nag waaw Cum. Père waaye. noo ma gisee. ah Père sant rafet na. da ngaa comprendre sa bopp. comprendre naa la. man à l'époque laa lay wax ñun suñuy jamono man gars yi ma doon àndal samay xale dama naan abbu yére ah. foo masalan kos nga xam. ah di ne nii rek ñu faral le président di Lawbe di Sénégal. ngeen lan ngay waxati. Sénégal ñëw kanam. xoolal lii. ah te da nga koy nekk léegi. bi non yow xoolal ñaanal ma rek ñu fal ma. loolu laa bëgg. président Lawbe di Sénégal. waaw. moo ko faloo rek waa kenn dootul sot. xam naa loolu. wala bu boobaa ku ma tooñ ma ñuus la. bul ñuus de loolu moom diggaluma la. ah sa bàyyi président di Lawbe. léegi nag damay génn nii kër gi maa ngi lay gis yaa daa mel na ngay fomp ay dàll waaj a génn. waaye dañ ma tuddee benn tànnibéer. boo fi demee tànnibéer ban jàppale ba tëj la yaa ko def fii kenn tëggatu lu leer laa la wax pétin kër kenn nekk fi toogal fii xaar ma damay génn maa ngi ñëw léegi mbaroo ngi fi surveiller ma ko dégg nga li ma la wax. dimbali ma ngir yàlla pété bul génn kër gi. waaw dew ma maa ngi fi toog. ah du ma dem naa fi toog. baax na. mais affaire boobu man doon wax Père ci xale bu jigéen boobu doo dem ñaanal ma ko. ah bëgg nga ko. waaw bu soobee yàlla dinaa si dox. waaw. incha allah dox si waay. waaw yow it dajale dara jox ma. ah denc naa 11000 sama kii condamné bi may dajale. affaire da nga ma ciy tegal rek. ah 11 bi nga daj. waaw. waaw baax na. ah boo ñëwee ñu waxtaan ci. baax na. man maa nga sa yoon ba man. sama bébé gi nii sama farastaay laay la waa nii nga def gisoon ni ma def man ah laay la ki nga kooku ndeysaan ma lu xamal la may fàttali mbëggeel boobu rapport yu yàgg yow mami bul ma jooy la waay mami bul ma jooy la ay waay farastaay moo soxlaa moo bër wali la waa ko jur kii ay way ku la meññi ay waay yow
waxuma la dara rek mànd naa ba noppi xoolal lii xoolal lii xoolal lii xoolal lii man waay moo yow ku dul tukki doo xam fa dëkk neex lii bëf kemem ah xale yi ndox moo tax xale yii ndeysaan waaye kaay nii yow mbaadu kubu seen waa Aïcha bi nga ma mayee ndox. waa Aïcha. waaw bi yow kese yaa ci naan. yow kese yaa naan ci kubi te ma la ko sexal. bàyyi rek bàyyi kub man de kub la damaa yaakaar ni kubu bokkalaat bi de nii la mel bokkalaat sama koñ Aïcha bokkalaat. bi yow dàq boobu de. bi yow kese yaa koy utiliser. wuy yaay bismillah. Fatima dool daa mel ni maroon nga de. déedéet. c'est que biti lii laa bëggoon a lekkaale maru ma noonu. macha allah. yow lii dafa garaw. lu mun naa la nag. ñu lay maa la raw. te nga say bàyyi rek yow it. déedéet. yéen pirip bib rek yow ñëw ko ma sax pirip bib nga bëgg maa vësi te nii pirip bib yow bëgg naa laa def xale bu ndaw 2 ans 2 ans laa la bëgg a delloo say 20 ans. déggal loolu tamit damaa manqué ay bañ delloo ma samay bañ. Tom ak Jéeri kër Papa Malaw fii la lépp xewe